ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke njabootu Cheikh Moustapha al Karim sëriñ Cheikh Mbàkke Madina sëriñ Abdourahmane Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed njabootu sëriñ Mbàkke Soxna Lo sëriñ Abdoulahi Mbay Longoor ci njiitul sëriñ Xaadim Faati Mbay ak soppe ak wëlëre ak donga yi mu àndal ñoo am mbégte fas yéene tabaxal daaray alquran ak xam-xam seen sëriñ seen soppe oustaz Xaadim Mbay Longoor am nañu pàkk ba ca Touba Aslem Soxna May ca wetu Mboulangerie ba dañoo fas yéene te xeer wa àllarba fukki fan ak ñeent ci weeru korité ñaar fukkeelu fan ak juróom-benn ci weeru mai 2021 10h30 ca la ñuy dalal gan ña tàmbali waxtaan wa 11h sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadir Mbàkke di kenn ca sëti sëriñ Touba ya jàng ca daara ja mooy te xeer wa ak mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi ñu ngi ko yëgal sëti sëriñ Touba yi sëti seex yi sëriñ Touba yi ñi sëtoo ci maam Mahram Mbàkke ñi sëtoo ci maam Balla Aysa Mbàkke ñi sëtoo ci maam Mor Anta Sali Mbàkke sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Saliou Mbàkke sëriñ Moussa Navel Mbàkke jabootu sëriñ Moustapha Basiru sëriñ Seex Mbàkke jabootu sëriñ Abdou Khadr sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadr sëriñ Abdou Samad Mbàkke jabootu sëriñ Soaybu sëriñ Amsatu Mbàkke jabootu sëriñ Abdou Lahad sëriñ Murtala Mbàkke moom Seex Mouhamadul Fadal sëriñ Mamor Mbàkke moom Seex Mouhamadul Fadal sëriñ Abdou Karim Mbàkke Makarimal Akhlaq sëriñ Ahmadou Badawi Mbàkke moom Seex Mouhamadul Fadal jabootu Seex Mouhamadul Fadal sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Murtala sëriñ Mahmadan Mbàkke moom sëriñ Murtala jabootu sëriñ Murtala sëriñ Moustapha Mbàkke Abdoul Akram sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Aliou Mbàkke sëriñ Moustapha Mbàkke Xasaayid sëriñ Seex Waalo Mbàkke sëriñ Abo Mbàkke xalif Daaru Salaam jabootug maam Anta Njaay Mbàkke sëriñ Seex Mbàkke Lappe jabootug maam Mor Jaara sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom sëriñ Abdou Quddus Mbàkke Daarul Muxti sëriñ Mbàkke moom sëriñ Moustapha Maymuna sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu jabootug Elaaji Mor Fati Touré Madina waa Rawdu Rayahin muqaddamatul xidma Hizbu Tarqiya Touba ca kanam bokki Mbàkke ak Mbusoobe bokki Mbakol Tayba ak Ñaxal réew mi ak bitim réew soppee alquranul karim ku yëngatu ci jàng ak jàngale ku sa doom ma sa jànge daara yi sëriñ Xaadim Mbay mbaa nga jànge ca daaraam mbaa ci ay kasatam mbaa nga jëriñu ci xam-xamam oustaz Xaadim Mbay Longoor la ñu fas yéene tabaxal daara ju dëppoo ak jamono Touba Aslem Soxna May àllarba fukki fan ak ñeent ci weeru korité ñaar fukkeelu fan ak juróom-benn ci weeru mai ca la ñuy teg xeer wa 11h la sëriñ Basiru Mbàkke Abdou Khadr di teg xeer wa jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi ay leeral mbaa nga bëgg cee tabal saw ñaq sëriñ Xaadim Faati Mbay jëwriñ 78 533 92 45 sëriñ Abdou Fata Mbay 77 372 68 19 Xaadim Mbay jàng ak jàngale dong nga ko ñor aji xam la te pëstéef ba may na ko cër dafa sas daara ngir jàngale ak a yar ndaw ñi waar mag ña am na ca ndam yu ko jar sëti Seex Bamba yeeg doomi Seex yee ko wër te ku ñëw duy ndabam géeju xam la du fer lambi jàngale jël na ku bérga di mbër xam-xam ak diine lay sàmm yor fi tugar mbedd yeeg ron garab yeeg ki mbaar ca la aw ba jàngal kaang yu doon fóori ñëpp a ko naw ay junni jàngal na leen ba ñu xam diine bay xam le def na jalooree ki ndam donga yaag soppe yaa ànd bëgg koo wutal kër ak daara ju muy nekk din fa xamal sëriñ Muntaxa digle ko def ca alal kuy dundal xam-xam ak diine dañ koy teral sëriñ Seex Mbàkke Saalihu def ca lu rëy sëriñ Moussa Nawel Mbàkke ñee jara roy mës ta jàngal mbindeef ba ñu fay ko dërëm yàlla ak yoneen bi Seex Bamba lay wut ngërëm ku tabax daara jébbal ko kii amu yiw maa ngi ñaan yàlla fay nu ca pay gu ñu naw karo xaalis ak fer xeer ciment ku ko am ñëwal def ko ca am texe feek fa nu jëm la qualité qui fait la différence